أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokku taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Kawkabul Waqaat muy kuréel gu nga xam ni yaakaar naa tey ci réewi Sénégal ak réew yi wër Sénégal dootul kuréel gu ñuy présenté waaye ñu nuyu leen ci turu kilifa yi nga xam ni lépp lu ñu def rek ci seen ndigal lañu ko defee moo xam ki nga xam ni moom la yàlla dogal ci dëkk bi mu di fi suñu kilifa di Serigne Mohamed Mahfouz Kounta ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér waaye magam ji nga xam ni boo ko nuyoo nuyu nga askanu Kounta muy Serigne Cheikh bu Sidi Mokhtar Kounta yàlla na fi yàgg te wér nuyu ay magam Serigne Mohamed Julit Kounta Serigne Mohamed Kounta Sanc Bouna ak Serigne Seybani Kounta Guyat Serif di nga sant yàlla bu baax ci jotaay bi ndax du guléet def nañu ko defati ko ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala di ko def ay at yu bari li waral jotaay bi nag du dara lu dul wane ni Kounta ak tarixatul xaadiriya képp ku def lu baax ci ñoom nga ko royee ndax démb bi mbaax tumuranke ñoom ñoo daan taal lamp leer yi nga xam ni gaay yi wër mbaax dinañ leen xenc ba dem ci ñoom ndax tey boo gëstoo histoire tuuti fii ci Sénégal ñi fi samp ba am ay lampi diine ñi ngi ko namptaloo ci kër Kounta doy na ci misaal a Cheikh Sidi Mokhtar al Kounti mi nga xam ni fii ci Mauritanie bir na ni ku fi jàng ci sowu jant bi moom moo la jàngal te jàngaleem dem na ba Europe dem ba Amérique ndax tey koo xam ne sa mbind tey ñi ngi koy jàngale ci université yi gën a màgg ci Amérique ak Europe yaakaar nañ ni kooku boroom xam-xam la tey li baax ci Sénégal yépp ñu di ko naw ci Cheikh Sidi Mokhtar Kounta moomu la ko ñooñu di def inspiré woo loolu soo demee nga introduire histoire di nga ko gis kon ñun ñi ay sët di ay taalibi di ay doom lan mooy suñu taxawaay loolu moo waral tey ay ndaw yu nga xam ni xencu nañu mbaax ba xam ni mbaax rek ci lañ war a sax ñuy ay góor ak ay jigéen ñu dajaloo tudde seen bopp ngir barkeeloo téere boobu ñu naan Kawkabul Waqaat waaye lan mooy doxalin bi mooy wane ni mbaax ci Kounta la fekk baax mbaax ci Aydara la fekk baax mbaax ci tarixatul xaadiriya la bokk la fekk baax kuréel gi nag mi ngi dox ci fësal li nga xam ne mooy mbindu mag ñi culture xaadir waaye teg ko ci yar ak diine al ilm wal adab ci loolu rek la kuréel gi tënku tey jii nag ñu ñëwoon di ziar ki nga xam ni mooy la force tranquille ki nga xam ni mooy géej gu dul fer ki nga xam ni mooy taw bi dul sewet ki nga xam ni mooy suuf si nga xam ni loo fa ji mu meññi muy abul awliya Cheikh Abina Amatal Kounti mi nga xam ni ñun mooy suñu président mooy suñu ministre de l'intérieur mooy suñu ministre de l'économie mooy suñu lépp ndax koo xam ne nii sa njaboot munoo cee lim bu takku ci ñuy liggéey ñu di leen fay te ñu bokk ci ñu gën a tedd ci réew mi loolu barke rek moo ko man kooku nag mooy suñu lépp ci àdduna di suñu lépp ci àllaaxira ndax moom lañ yaakaar fii yaakaar ko fële ñu ñëwoon di ko ziyaar ànd ci ak kuréel gu nga xam ne nii lim ko dina jafe ndax ku gis li taxaw ci suñu ginnaaw nekk ay mag nekk ay xale ñëw di ziyaara seen maam Cheikh Abina Amatal Kounti ci bisam bu màgg bi dina xat ci jotaay bi ñu yaatal ci moom ay waxam xajul ci ay bis xajul ci ay weer waaye ñuy wax ni li ko indi woon fii ci Sénégal moo nekkoon mission bi maamam rasulullahi suñu borom yabale woon ko fii ci àdduna mu di ko def ba ay maamam Cheikh Sidi Mokhtar al Kounti defoon ko ci Afrique jël ko nag yabal ko ni ko demal ca réewi Sénégal nga yeggale loolu moo ko fi indi woon Cheikh Bounama Kounta lii ñuy gis ñu jàppee ko àdduna da ko dëddu woon ndax keroog ba mu falee pour bi mu moom Kajoor moom Siin
borom ndànk dafa ëlbatiku ni ko man leen rek laa bëgg muy suuf su ma jaamoo sama borom subhanahu wa taala comme ñun lii ñuy daw di ko dabu borom ndànk amoon na ko ba mu doy sëkk waaye daa wéetal boromam ndax moom rek ci àdduna moo mas a taxaw ni yow yàlla sama borom su ma la mënta gis jëhran nang ma jël ma giseeg yow ci ngoon googu la dem wuy ji boromam ku jàng xasidaam googu di ala ya azimal qadri di nga xam ni borom ndànk wax na wax joo xam ne kenn masu koo wax kon mu bokk ci góor yàlla yi nga xam ni duñu wax moo fi raw ndax nit da ngay am la modestie waaye Cheikh Bounama Kunta fii ci Afrique raw ko fi yombul ndax nekk na koo xam ni moom rek moo mas a taxaw ni man juruma kenn ku dul waliyu muy góor muy jigéen waaye Cheikh Bounama Kunta ay mbiram wax da ca dul bari jëf jaa rëy ay mbiram jëf jaa rëy kon nag ci barkeem ñuy ñaan nawet bii ñu dugg ak itte yi ak tawat yi ak lépp bëgg-bëgg yal na ko yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaaxaat suñu bopp di ñaaxaat suñu mbokku jeunes yi ni leen nañu tegu ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xam ne suñu maam Seydina Muhammad ci la tegu woon te du lenn lu dul alquran ak sunna ndax Cheikh Abi Namatul Kunti ci loolu rek la tegu woon bala ñuy jeexal nag ñuy beral ak cant ñi nga xam ne lii ñuy wax ñoom ñoo koy jàllale ndaxte loo mën a wax te yëggul fa nga bëgg mu yegg fa wax ja du am solo waaye bu ñu limee daam nga xam ni moo yor site bii di DMTV di def liggéey bu am solo ci tarixatul xaadiriya ku gis xam ni diggante Njaasaan ak Ndànk ak Ndeer ak Guyat jamono yii alhamdulillahi rabbil alamin lu ñu daan joytu lu bari am na liggéey buñ ciy def waaye it ñu sant ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu situ bopp muy Kawkabul Waqaat TV ñu di ko wax KW TV te suñu rakk suñu taalibe Serigne Hamdi Dafe nekk si jiite ko ak équipe bi mu àndal yëpp ku ne xam na ni jamono bi nag xat na lool li ñu bëggoon a wax bëgg ko jàllale ci ay kàddu jotaay yi duñu ko may ndax itte yi bari na 24 heures nga bëgg ci def lu baree bari ak yitte yi xaar nit ñi tax na yu baree bari li ñu ëmb ci suñu xol mënuñu ko wax waaye lépp lu ci baax rek ñu xam ne ñii nekk sama ginnaaw ci ñoom la ndax ñoom wax li may wax waaye lu ci juum ci man mi koy wax ci man la ndax nañu ma ko waxee mënuma ko waxee nañu ko bëggee di santaan ñëpp di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin ñëw nañ fi ñëwati fi di ñaan sagga mu ñëw ziar ànd ak yéen ñaan yàlla fekkewaat ko ci jàmm ak salaam nga xam ni moom foofu la war a dëkk tey muy Cheikh Bounama Kunta dëkk bii di Ndànk suñu borom omar ko ba mu agsi fii yàlla moom ko fi ñu ñëw di ko siyaara ñuy beesalaat suñu ay yéene ñaan ci barkeem yàlla fajal ñu suñuy aajo وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو ظاهر بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والآمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان ومنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث واعط رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وتدي الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وآتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك
وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا خلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، في القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، الخيرات كلها دليلا وإماما، فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، بكل آية سعادة، بكل سورة سلامة، بكل جزء جزاء، بكل حزب حسنة، بكل نصف نعمة، بكل ربع رفعة، بكل سن سناء. اللهم ارزقنا بالالف والفتى، بالباء بركة، بالتاء توبة، بالساء ثوابا، بالجيم جمالا، بالحاء حكمة، بالخاء خلانا، بالدال دنوا، بالزال زكاء، بالراء رحمة، بالزاي زلفة، بالسين سناء، بالشين شفاء، بالصاد صدقا، بالضاد ضياء، بالطاء طهارة، بالظاء ظفرا، بالعين علما، بالغين غناء، بالفاء فلاحا، بالقاف قربة، بالكاف كفاية، باللام لطفا، بالميم موعظة، بالنون نورا، بالواو وصلة، بالهاء هداية، باللام الألف لقاء، بالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد آله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، أرواح آبائنا أمهاتنا إخواننا أصدقائنا أساتذتنا مشايخنا خاصة، إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. بحق اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي فطرة النور هي أنوار النيرات، وربما أفلت تلك النيرات وأنواره دائمة الطلوع أو علم الظاهرات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا لا غفرت، ولا دينا إلا قضيت، ولا هما إلا فرجت، ولا كربا إلا نفست، ولا عسرا إلا يسرت، ولا مسافرا إلا رجعت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت، ولا حاجة حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا، سلام في البرزخ، وسلام في الآخرة، وسلام في مكاننا هذا، وسلام على المرسلين. Tandar mai ajana mo cai dogle ay tolo yaumal qiyamati sunu yonnen la nuy xaaran tandar may ajana mo cai dogle ay tolo ya khillu kon bira sulallahi mutasiman wala yamurranka min qawmin aqawi ndax man dama romb ab diiwaan ma déglu leen tuut ñu naan ca ay wolof daan nga seede leen loolo Mustafa alan faala fa qultu man mani yonnen rekka moom Muhammadun ibnu Abdallahi nel na beydan sal olu makkata laajal makka yow dalen ni won madi yonnen makka banni déedéet Muhammadun wàcce weer waa makka tay Xaadir taqa fawqa yonnen yeg na kaw asamaan seetal ma suuratul Isra kon nga gis Laminu ànd na ak Jibril ñu xotti ci leer ñu dem ba Sidratul Jibril des fa cey Muhammadun jàll
waxtaan ak borom asamaan wàññil nu fay julli Musa seede woon mu del si Makkata ñuy weddi Ababakar naan sadaqta qad qulta haqqan seede nen laajal Suraqata ba mu àggee ci leeri Rasul mu wan ko mbir yu rëy dafa jooy daal di nar mu dellu Makkata naan leen tuubi leen ci Rasul lahul baraa'inu mooy daan seede leen lamma nazartu ila anwaarihi satahat ba leer ya de jolli kamu naa mënuma ko moo toj Badar toj na Xaybar toj Uhud toj Xunay Rasulallahi toj Taif xat faratul kudri yonnen moo ko toj Suway toj na Yamamata askay seede leen Bawata toj na ko toj Xandaf Bani Sulaymin Wadana mokuna pekay tenga gin wallahi tallahi kinna mannina beydan ta moy kinuy rammu bunu sonne bamarlo wallahi tallahi ginna mannina beydan ta moy kinuy rammu bunu sonne bamarlo wallahi tallahi ginna mannina beydan ta moy kinuy rammu bunu sonne bamar fasal furaizata te gallaj yahudi fi woon rasulalem duma banu joy dal dinar naziru mustalaf agirun khandamanan rasulu wajunu dan ga seedelen amra utajna ko aktinum mahuna tuto zatar riqaikan nanu way bayuba rasulu da gore taberey fitne tawla dim jaat lewet na darafet nekul ndamadum bihi tadaynadi nullahi falqitadin kitabihi fihi tabyinun wa tafsil an sunnatil mustafa la tantaqil abadan fa khairu sunnati imainun wa tazil lil camam magala royal ca sax bi yawan ñola gën man seedenal Badar gu mag Babakar Saddiqu moranguwan uskay seedelen lo Badar gu mag Babakar Saddiqu moranguwan digarre tantuba uskay seedelen lo rasulullahi ya jara dekke waaxu di daw ni la sar di fangat anta yaa tax ci ilahul arsi tàllal suuf ci dun bi ñu nekk ci tey di jaay ci tere ñuy wax mu def bi diw ci biir asamaan wa badran wa samsan ak burujan yëpp yuy dox mu teema jóg di gont ko xëy di waaxu ba dem Madina fakar yaasin ma jara dox na bee jara jóg du ta saakaar lu janni rasulullahi kookooy géej magum dex jaraw na ko sax misaalam jet yu koy xam ku dul mawlaana xaalixi buur bi fii sax mënoo koo xam mënoo koo lim ne leen tey ku koy bañ bis ba daa wax jooy soqal bax na bee tabe moo la wet moo taaru yaasin wexul siisul iñaanul deddu ab xax mayam nga rëy bisam mbaa siiw ca makka imaamul mursalina am lu jar wax keroog muy dem di yëg asamaan ne leen tey lamin jibril a ñëw gaaral ko ay wax habiballahi jóg toog naa ko jibril jalil ñu moo ilahi lan la may jox mu naa dafa lay faral loo mas di jiital ak it loo nar si jëf ak lépp looy wax mu naa bég naa habibi ay ca nan dem malaaka ya bég ni li nag weesu nay nax mo teenoo jaamu mawla naa dawaa man ndaxam lu fi neex bisub taxawaay ba daa wex te nuy def ay salaatu yi doy ci taaxa balaa di tagoog daa faru mbaamu daa tax salaatu ilahi mawla naa dawaa man alayhi lu raw li taw bi di wàcc ci dox allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdu te ngeen ni jërëjëf laahumoo di rahmaan waxtaan ñi ba ci mawlid nabi xayri géeri adnaan aminatu bintu wax bin jur na xayru insaan
tuuba laha gañana moo di yaay rasul wallahi Moustapha ku ko jur raw nga say morom lool jigéen ñi àjjana ak ndey Isa nga ñëw di ndokkeel asiyatun rasul dafa ñëw seere leeri rasul malaaka yaa nga naan bu mu laal suuf la laal commandine yónneen juddu si sut talal sànne ka ba ñu xool bidiw bi fecc na weer jaayu ba dolli ko leer ndax keroog Makka gis naag sam billahi ndax leer hoori ja sen sadi bek billahi moo foor daxuk bo xëyri ganga mel ni tal bu takkoon buur yalu hiwaañu tat itaji daal di xel fo yeefar yëtti torox ak seeni tis yu tii fo yeneen ba tëdd nañu woy bàyyi ba tool allahu wax nañu jahra niyaa di rasulu taw la dim tat guddul ndaa mayet lool dafa xeer cor yo jët ba tam ci nu rëy xool waxruñ tege gis jotu ko raw na weeru ci tar ala xuluqin mat sa wala nabe doy ko war allahumma salli ala sayyidina allahumma salli ala jërëjëf Cheikh Bounama Kunta jërëjëf yàlla sunu borom jërëjëf